asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi Sangap TV officiel moomeelu askan wi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp di leen di ziar tey jii ñoo ngi fii ci Malika seetewaat ñenn ci wala kenn ci champion yi nga xam ne làmb am na ci moom yaakaar ok comme niñ koy baaxoo di ko amalee rek champion ñu ngi lay nuyu di la ziar Modou Lo Diaye Prek ñu ngi fii ci Malika ñu ngi lay nuyu di la ziar ci Sangap TV officiel moomeelu askan bi. asalaamaaleykum auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim gannaaw bu ñu santee yàlla jul si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Malika gépp nag di nuyu waa Malika yëpp di leen sant di leen bëgg leen tamit waaw di nuyu waa Malika bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw nuyu bi ak siyaar bi léegi bu ñu doon lay laaj ci ana kan mooy Modou Lo Diaye Prek ok en tant que mbër. waaw Modou Lo Diaye Prek benn ndaw la rek waaw benn ndaw la benn phénomène bu génn te jàpp naan du xewi quoi waaw Modou Lo Diaye Prek benn ndaw la rek bu ñëw dugg ci làmb bëgg ci dara te du koy jëli di moom la. léegi lan moo undu Modou Lo Diaye Prek bi ok comme mbër yi nekk Malika bari na nga bàyyi fii champion yi nekk Malika dem ba Parcelles Assainies ut fa kenn ku ñuy wax Modou Lo et tout lan moo waral loolu lan moo lu undu ba nga tuddee sa bopp Modou Lo Diaye Prek. waaw li indi Modou Lo Diaye Prek moom mën naa du ci man quoi du ci man parce que dañ ma ko tuddee ak liñ ma doon duróoleeg moom mais man ba fat sax tudd moon Modou Lo Diaye Prek ba fat sax tudd moon Modou Lo Diaye Prek dañ ma doon duróoleeg bu affaire bi nag law maam ci combat arène affaire boobu tur boobu dem Modou Lo Diaye Prek mooy law ba léegi nii tamit samay jëfin ak sama jikko loolu laay wane si làmb quoi affaire de Diaye Prek sañ-sañ bu ëpp moo tax ñu ma koy kiiyee. Modou Lo Diaye Prek ndax tarbiwu na làmb comme si jaar na ci ay mbapat jël nay drapeau ou pas wala daa xëy rek ñëw arène nationale. non làmb moom dama ko tarbiya làmb xam naa ne su fekkoon livre la mel ne mën naa cee bind sax biibul waaw dama mbapat ba sonn mbapat sax lañ ma gën a xamee ko arène waaw man ba nii damay mbapat. ba nii da ngay mbapat nga boole kooku arène ndax mën nga ñaa ñëwal ci sa premier combat arène. nga nekkoon ci mbapati xëy ñu ne la da ngay dem arène bëri dóor nga xam ne ñaari yoon yu bokkul la ok mbër nekk na mbapat toj ñëw arène mënatut a daan mbër. waaw damay sawar si tontu la si laaj boobu noonu sama premier combat arène parce que dama nekkoon ci mbapat rek ma xëy ak samay coach nekk ak samay coach ñu am ci man confiance am ci man yaakaar lamb bu jàmp sama premier combat arène une semaine la 5 jours. waaw mu doon bëri benn mbër bu ñuy wax on bak bu dëkk Thiaroye bëri 6 combats 6 victoires 7e combat muy man mooy sama premier combat waaw ñoom rëg-rëg ñëpp andi ko ay qualifié ma duma ko daan ko. duma ko daan ko léegi nga war a def retour sa kër wala sa koñ fii Malika nga xam ne victoire yi utee na quand même sa premier combat lu jafe nga génn ñëw daan. mbër mi ngi doon bëre moo la ëppoon expérience ndax noo ko dundee daal après ak sa retour ci écurie Malika mbooloo. waaw ak sama retour tamit man dama tàmm victoire moo tax loolu bi mu ñëwee tamit dépassé wu ma tamit aussi succès kii wu ma parce que man ñi may nekkal dama juddoondoo ak ñoom yaroo ak ñoom soo ma seetloo sax ay xale rek laay àndal ay boy rek laay àndal man loolu safuma quoi pour man ay victoire nii man loolu safuma fekk yëgguma ci kaw rek. amaguma lu ma neex. ngay bëree di daan au bon jour ñu ngemb la nga war a demaat arène war a indi défaite ndax loo xaaroon la ou pas en tant que mbër nga préparé ak say mbokk yëpp yegg dem ñàkk lan la lay def quand même. waaw défaite moom nekkul lu may xaar mosuma xaar défaite ci sama carrière mais dañ naan jaam ak pexem yàlla ak doomam te ku doon may sa bopp tamit doo ñàkk. defet yi am xëy na loolu sama carrière la quoi dafa waroon a jaar si man mais yàlla na fi yem métti woon na trop nag trop ma am defet andi ko fii mën naa toog sama gaale une semaine du ma génn dama am kersa sax génn si mbedd bi. léegi kon nan nga def après sa retour ci écurie Malika mbooloo en tant que mbër nga bëree daan di dem léegi nga ñëw jël defet nan ngay defaatee retour ci sa mbokku mbër yi nga xam ne ñoom nga daan contact. une semaine toog naa fa dew ma école ba. damay rocceeku fajar gi ma dem dune ngoon gi ma demaat te su may dem kenn du ma gis une semaine ba sama coach su ma mujj woo mais xaw ma lu ma koy tontu ma demaat mais ba ma dem sax damay sëgg nii xam nga rek góor moomul yéen yi te man jàmbaar laa am na yoo xamante ne mënuma ko moo tax su ma loolu dabee rek dëgg la nag yàlla mooy joxe mooy xañe mais loolu su ñëwee rek
jikoy jàmbaar bi nekk ci man moo tax du ma mën a siggi xool nit. léegi en tant que mbër ngay entraîner proposé guñ la benn avance léegi lan nga jàpp ne mu ngi sa kanam loo xam ne tey buñ ko fi tegoon nga dem jëli ko. mais li nekk sama kanam kay bëri na. comme lan ak lan. bëri na première kii bi Ardo la rek ndax ñu ngi ciy dox. sa diggante ak Ardo. sama diggante ak Ardo ñu ngi ciy dox. damay ñaan rek mu jël làmb ji. waaw mu jël làmb ji ñëw comme que yàgg na ci jàll bi moom ba léegi mënul yéeg mi ngi buuxante rek ñu koy mbas mi daanu na ñëw rek ma génn ko jàll bi. waaw léegi combat ak Ardo bu taxawut wala bu fekkee Ardo parewut léegi keneen koo jàpp ne su paree yow pare nga pour bëre ak moom. sos bu jàmm gën dañoo far rek ñoom ñu bëre. sos bu jàmm gën waaw. ak kan. ay ñoom Laurent moom ñemewuñ ma quoi ñooñu jaru may wax ak ñoom. est-ce que Laurent ragal na la tamit. mosuma ñeme. li tax nga wax loolu. ñun fii lañ dëkk Malika lañ dëkk ci dini la ñuy nekk te ñoom fii la ñuy rootsee bis bu si ku si am ak Modou Lo jàpp rek combat di nga entraîné seen kër te bàyyi Malika ndax fii soo fi ñëwee ma tëbal la amul sama dem te ñëw. déet li tax nga wax loolu. sama dëkkuwaay la maa ko moom ku ma neex laay bàyyi mu dugg waaw. est-ce que bu la déggee kon dina la nangoo jël combat bi quand même. tapet bi may wax ci moom kay moo nekk rek su ko jëlul rek dafa su fekkee day entraîné fii nga ne su ñëwee da nga koy tëbal. su ma amee man combat. oui du moom dong de mbër bu ci amul Modou Lo jaay pare combat ta nga doon entraîné fii. su làmb taxawee dootoo fi dugg. dëggantaan ñàkkul ne Laurent mu ngi lay dégg peut-être xëy na ñàkkul ne waxu mbër la rek wala gisoo loolu. waaw da nga koo dégg journaliste rek. waxu mbër la mbër yi xamante nañ comme que mbër waxu mbër la rek mbër mi su ko dégg dina xam ne lii waxu mbër la. amul problème. léegi ñu pousse foofu noonu ñëw ci làmb ji nga xam ne barki Demba Ndiaye am na di làmbi bi nga xam ne Makan moo ko woote woon fële ci arène nationale. ñu gis ne benn tournoi bi fi tëggoon poule A ak poule B ñu waroon a amal final bi ñu gis final bi nu mu demee di Caatu Yaraax moom mi nga xam ne waxoon na du bëree à la fin mu ñëw mais nga gis nu mu bëree en tant que mbër lan ngay wax ci loolu quand même. waaw loolu li ma ci wax du bëri parce que dañ ne tournoi bu ne am na final n'est-ce pas mais kaaru kase soo déggee ci gars yi ci la ñuy wax mais loolu man xaw ma ci wut saane xaw ma si Caatu Yaraax mais li ma mën a wax daal mooy que tournoi bu ne am na final waaw tournoi bu ne am na final te ñaari finalistes yi ñoo war a joŋante. léegi tournoi bu nekk am na final même bu nekkee problème mu kase ñëw nga ba ci arène bi ne da ngay bëree nga jéem a dëggal sa bopp bëree mais pas arbitre bi soufflé ngay rikil dérikil wala. man moom li ma ciy waxaat ci Caatu Yaraax ba mu xamee ne day bëre mën na yëgal mboqam yëpp aajowul muy sañse ba rafet di ñëw foofu ni mu daan ñëwee làmb na ñëwee noonu làmb parce que am na yenn méthode yoo xam soo koy dund nii sa supporter donte benn moo si wàññeeku sax dina wàññeeku parce que confiance dafa am ñu bëri ñoo xam ne confiance la ñuy jàppee am na ñu bëri ñoo xam ne xam la li ñuy xaar ci Caatu Yaraax dugg si dongali am na ñoo xam dañuy xaar ci Caatu Yaraax ngemb war a takk jaaj yi ku ci nekk ak li ngay xool ci mbër côté boobu moom man dama jàpp ne c'est def erreur waroon na taxaw dëggal boppam ndax lu mu bon làmb Caatu Yaraax daan nañu ëpp doole kii Doudou Sané moo xam mbapat la moo xam arène la kon lii problème mu malentendement la ci seen biir ñoonu quoi comme affaire kase bi ma la wax loolu ñun xamuñu ci dara mais quant à final moom dafa waroon taxaw dëggal boppam bëre ko. léegi ba tey dimanche bi buñ ko weesoo ba ca topp amoon na combat diggante Balla Gaye ak Tapha Tine en tant que mbër tey buñ loolu lay wax nga commentaire ñi ci lambu jooju tey lan ngay mbokki internet yi lay seetaan ci nga waxal ñi ci lambu jooju quand même. waaw lambu jooju diggante Tapha Tine ak Balla Gaye ñaari champion la rek waaw doon tamit Balla dafa nekk mbër nante boo xamante ne waaw ñëw rek entraîné doole pour nga daan ko ci du yomb Balla moo fi nekk seul mbër boo xamante ne jàppaleem ñëpp dañ koo xam waaw ñëpp dañ koo xam Tapha Tine erreur bi mu def benn la rek ki la tëggal làmb leer na la yow sa adversaire moo yor sa adversaire moo lay fay lépp moo la koy defal waaw kon erreur boobu daal la def erreur boobu noonu waaw maa la fay maa lay daan noonu la. comme ci boo la ñu ñëwal ci commentaire ci làmb ji maanaam kenn ku nekk lu mu bëree kenn ku nekk lan la def ci erreur peut-être comme ci Tapha Tine ban erreur la def ba daanu quand même.
mais pas ay comme kii ko daan wala comme ci làmb ji quoi. erreur làmb ji erreur Tapha Tine moom xam nga nit ñi version bu ne day génn. dañ koy jàpp ci gàllaaj mais yow mbër nga. dañ koy jàpp ci gàllaaj dañ koo kii si gàll. Balla dafa ñëw appliquer li nekk ci moom Balla ku ko xam ne Balla da lay gëdd day ñëw attaqué si Balla loolu lay bëri loolu bëre Balla la Tapha Tine ci boppam dafa ñëw yëkkati loxoom ne dafa damm ci biir làmb ji pour man làmb mbër ak lu la mënti dal ci digg géew mën koo sooxaal si adversaire sax du ko gis nga soox pour génn ci pour làmb man noonu laa koy dundee quoi loolu noonu yëpp waroon feeñoon ci kii bi après la waroon feeñ mais pas muy feeñ ci biir géew bi dëgg la nag làmb nag dafa compliqué moom lu ne xaj ci biir ci digg géew lu ne xaj na ci waaw. ñu gis ay jamono bu yàgg CNG trophée bii di roi des arènes moom la fi tegoon léegi ñu gis ci combat Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye ñu indi beneen trophée bu bokkut ak roi des arènes. ba barki Demba Ndiaye ba ñuy def seen dernière signature rek moom promoteur bi mu ngi wax ne Balla Gaye dina fayeeku chaque fin du mois plus de 1 million. moom Tapha Tine dina laal 500 000 ba 6 mois daal. léegi ci diggante ampleur bi ak roi des arènes bi tey yow lan moo sa xalaat quand même. waaw man loolu li ci sama xalaat man premier défaut bi waa CNG laa ko jox parce que dañ ne roi amul leneen loo xamante ni war na ñëw ci kanam di ko kii benn titre rek moo waroon am muy roi des arènes comme leneen li ñëw naan ay ampleur beeg kii bi noonu loolu warul ñëw sax ci làmb. waa CNG ñoo ko nangu waa CNG mbër nag moom ku koy fay kase lay xaar mu ñëw bëri si mais loolu waa CNG ñoo ko warul woon nangu. waaw léegi ñu gis roi des arènes depuis ca Manga 2 ba léegi benn roi des arènes mosu fayeku léegi ampleur bi ñu ne borom dina fayeku 6 mois chaque fin de mois plus de 1 million dina ko fayeku même Tapha Tine mi nga xam ne moom lañ daan tax dina laal 500 000 boole ko ak ay ravitaillement ak ba ci Ama Baldé Gris Bordeaux léegi ndax Baye Ndiaye jàngaluñu waa CNG. ne leen roi des arènes bi nii la waroon a demee wala gisoo loolu en tant que mbër. si da leen a jàngal foofu bu baax. ndax mënoo yor roi des arènes boo xoolee ku ci mel ni Modou Lo depuis 2019 ba léegi yaakaar naa ne bu amul combat du gagné dara te nee nañ mooy roi des arènes. est-ce que kon Baye Ndiaye jàngalul leen ñoom waa CNG. jàngal na leen bu baax CNG li ma leen di waxaat rek mooy que CNG ñoom. président Diomaye jubbanti gi muy wax ci CNG la ko war a njëkkee ndax Balla Gaye nee daa tëb miir kese ñu alamaan ko plus de 1 million peut-être Ama Baldé ka saalika ne liñ ko ci dagg ci xaalis dafa bari lool yow en tant que mbër bu ndaw ndax ànd nga ak ñoom ci seen xalaat ou pas. ànduma ak waa CNG li ñu def yëpp ànduma ci parce que ñun ñii di mbër yu ndaw yi man sama làmb bii passé dama ñëw rek def mu sax 5 minutes ñu ne ma ñëwal bëri ci ay 5 minutes yi ñu lay may naan 5 minutes yi ñu lay may da ngay nekk sa cumbukaay sax ci 5 minutes ci la bokk ba maa ngaa dugg ci maanaam loolu moom dañuy ñëw lekk xaalis bu bëri te dama la ciy tegal leen ñi lekk xaalis bu bëri ñëpp du ay ancien gloire du ñu foowee làmb dañuy soo waxee ñu naan dañoo yor suñuy këyit ñëw teg ñooñu ñëpp kenn bëriwu si nañ ger su ancien gloire yi teg leen ci làmb ji ñu mën a doxal làmb ji waaw. en tout cas daal CNG moom wax dëgg moom gars yi leen di ŋàññi bari na lool ndax barki Demba Ndiaye Ama Baldé buñ ko dékkee micro moom ak Balla Gaye seen signature bi loolu lañ wax maanaam liñ leen di dagg dafa ëpp. trop te teguñ ko fenn quand même ndax léegi lu ñuy dagg loolu day dugaat ci làmb wala fan la jëm quand même en tant que mbër. ñun loolu dégg nga ma ne CNG ñoom ñooy daan nit ñi mais kenn du leen daan loolu ñun mbër yi xamuñu fu ñu muy dugg chaque année nga dégg fi benn ancien gloire bu feebar wala benn mbër bu feebar wala mbër bu ñu tëj doo gis waa CNG taxawu ko amul tey ñun li ñuy dagg si mbër yi lépp fan la dugg kenn xamul fu mu dugg te ba c'est normal mbër war na fay nekk ba bàyyi wala mu feebar ñu jël ko en charge faj ko ancien gloire yi fi nekk duñ leen xool di leen defal dara waa CNG ñun seen liggéey ñun seen taxawaay si làmb ñun gisuñu ko benn rek lañ def ci lu baax. heure làmb heure bu teel bi làmb ji jeex loolu rek moo fi baax. waaw côté boobu sax bëggoon nañ ci wax avec régime bu bees bi indi nañ fi innovation peut-être ndax boo xoolee làmbi Doudou Sané jeeg Caatu Yaraax gi yaakaar naa avant timis fekk na làmb ji jeex ndax bu njëkk loolu lañ xamoon ci làmb mais ñaari at yi ci ginnaaw wala juróomi at yi ci ginnaaw làmb day dem ba 21h 22h. daanaka soo dëkkee dëkk bu mel nii comme sa gox bi ay Malika wala. yu ko gën a sori balaa ngaa yegg daanaka sërëwër day jot. te dëkk bi neexatu tamit.
loolu innovation bu baax la ñu ngi koy rafetlu bu baax léegi bu ñu wax mbër ak say dëkkandoor yi nga xam ne fii nga fekk baax nan ngeen di dundee quand même balaa ñuy dem écurie ba. waaw samay dëkkandoo moom man déggoo may la carrément maa ngi sant waa Malika ba si commencement bi maa ngi sant waa Malika man samay dëkkandoo aw ma lu dul ñoom dañ may taxawu gauche taxawu ma droite taxawu ma milieu fu ne lañ may taxawoo man damay am làmb day mel ni ñoom ku si nekk jigéen bu ma gis damay jàpp ne kii moom su ko jur góor bu ma gis damay jàpp ne kii sama papa la seen lépp la ñuy téye ñëw fi jàppale ma ci côté bépp wolof danaan nag dëkkandoo jàmm ca gën mais man ñii awma lu ma leen fayee lu dul ndam maa leen sant bu baax di leen jégal war lu bëree coono yi ma leen teg Modou Lo Diaye Peulh su amee combat Malika fii ñëpp dañ may teg bët ñëpp dañuy teg seen kii coono rek moo fi am loolu nag ñu koy sant yàlla bu baax a baax may santaat waa Malika bu baax rawatina sama waa koñ dañ may jàppale bu baax a baax dañ may taxaw bu baax a baax. léegi sa nekkin ak say moromi mbër yi ci écurie bi nan ngeen koy dundee comme buñ loolu lay laaj ci biir écurie bi yow ak mbër yi nan ngeen di dundee ak ñan nga ci gën a jegeel quand même. nekkin bu rafet rek. waaw nekkin bu rafet ñu nekk fekk suñuy grand frère ay Boy Malika xam nga ay Cargo Bouba Bildazer Aliou Fat xam nga mbër yi fa nekk di ñaanal mbër yi fa am combat Zendo bu ndaw Arnaque Bébé Zou xam nga caatu mbëbës gaa yëpp di leen ñaanal yàlla may leen ndam ci barki yonent bi mais suñu écurie moom mën naa ne moo dàq si écurie yi parce que jàmm fa am ñun ñëpp a yéeneen te jàmm mbër yi ma fa gën a jege Bildazer caatu Malika Aliou Fat sama doom nday ñooy bokk lépp kooku moom mën naa ne du cadre mbër man moom ay seex lañ ñoo bokk lépp di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jig waaw. ñu gis ne leader écurie bi su ma juumee am na combat mi see voilà. waaw général Malika jóge na fi nag. jóge na fi. kon baax dama yaakaar ne ba léegi mu ngi Malika mbooloo ba tey. waaw ba tey Malika la dëkk ndax fii la dëkk. am na combat mook jam ceer di ko ñaanal yàlla taxawu ko may ko ndam lu sedd guy waaw Malika la dëkk général Malika la dëkk ba léegi nag ñun dañuy taxaw di présenté wu ci kanamam amuñu lu ko gën amuñu lu ko sut te aussi tamit moom rek la ñuy topp waaw fi ñuy ténor yëpp ñi nekk ci kaw général force dafa war a yegg dafa war a yegg ci kaw tamit dëgg làmb am na ci moom yaakaar bu ko jëlul bu ne ñi ci kaw dañ koo ragal liggéey na ko fi def na lu mu war a yeggee foofu di ko ñaanal nag xam nga làmb ji yàlla taxawu ko may ko ndam lu seddu guy mu xam ñu topp ci ginnaawam ak gëjoon naa am combat tamit xam li ko war lépp am na lu koy xaar ci lu bëri g mu yeewaat bu baax g Modou Lo Diaye Peulh mooy wax ak yow ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw bu ragal dara foo gertu ñu ngi sa wet ñooy say takkandeer ba ci biir géew bi suñ mënee jàpp tànk sax nga dóor mu daan dañ koy def bu ragal dara waaw. léegi ana lan ngay wax autorités yi nga xam ne ñoo fekk baax ci gox bi mi politiciens yeeg yenn gars yi nga xam ne yàlla dénk na leen wërsëg lan nga leen di lancer pour ñu ñëw jàppale leen en tant que mbëri ndaw ndax comme mbër ngeen te làmbura ngeen opté pour def ban message ngay lancer pour ñoom quand même. waaw wax nga wax ju am solo nag kanta côté boobu fii ñun Malika ñun booy yi ñii ñooñu sonal suñu lépp ñii ñoo ko yor autorité Malika yi jàppale wuñ fi kenn loolu fu ma toog dama koy jàppale wuñ fi kenn fii rek ngay am combat ticket sax pour gars yi jënd ko du yomb nga am combat duñ la mën a jëndal kaar yenn mbumbaay la ñuy dem te su politique yi ñëwee ñu bëgg laa jël si di dund sa kaw amul fi autorité yi nekk Malika jàppale wuñ kenn seen bopp te ñun Malika la ñuy teewal suñu jóg fii di bëri drapeau Malika la ñuy yóbbu dañoo war a gersu bu baax a baax mais jàppale wuñ kenn waaw. léegi ñàkkul ne ñoom autorité yi ñu ngi lay dégg en tout cas di lancer message bépp autorité bi nga xam ne yaa ngi fekk baax fii di Malika ndax ñii ay doomi Malika lañ amuñ lu gën a rëy Malika waaye Malika yi mënul am ñu gën ñi quand même ndax ñu ngi ci milieu bi ñu ngi bëccëgal di guddigal Malika kon yaakaar naa ne bu xale yore ko amee combat war nañ leen a mën a gëstu ñëw dimbale leen soit dañ leen di jëlal ay car soit dañ leen di jëndal ay bolok ndax loolu mooy tax maanaam promoteur yi di sawar di ñëw di jël mbëri Malika yi di tëgg comme nu ko yeneen gox di ko doxalee ndax Malika
dëkk la du dëkk bu ndaw quand même. te ay champion ñu ngi fi ay xale yu bëgg làmb ñu ngi fi c'est normal kon war nañ leen a jàppale. waaw man moom loolu laa gis. ok léegi ku wax mbër wax koog supporters yi nan nga dundee fan sa club wala amugoo fan sa club. ankay maa ngi ay fan si club waaw ñii ñëpp ci lañ bokk waaw di jiite si présidente bi ayta mi Fandiaye Awa ñoom Penda ñoom Ndey Ami mami ay Soxna Saliw ñoom ñëpp ñoom Fatou waaw ñoom Fatou Fall ñoom ñëpp ñoom mami ñoom Ngone ñoom ñëpp maa leen béré bu ci góor ñi ñii Baye Fall yi nii ñoom Bougar ay ñoom Maam Samba ñoom Aba dam bi surtout booy yu ndaw yi nii ngay gis nii ay ñoom Mariama ñoom Maymuna Xadi Mbay ñoom Adama kii ñoom ñëpp ñoom Jaara ñoom ñëpp dañ si jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ay kuréel waaw ay boole jaw ñoom ñëpp dañuy jàpp ci affaire bu baax ñii ñoo gën a sonn sax si man ak moomi ni ñoom alwa léegi comme ni ma koy waxee de waaw nga sant gërëm après jéem a tàggatoo ñu yaatal mooy loolu ok. noonu de waa di santaat waa Malika ñëpp di santaat waa Malika bu baax a baax a baax di sant suma waa gaale di sant suma waa koñ xam nga di sant waaw di sant bu baax a baax a baax di sant sama gaay yi sama benn xarit Matar Ndiaye di ko ñaanal yàlla yërëm ko xare ko àjjana di sant sama gaay yi nekk ci biir di leen ñaanal yàlla ñu ñibbisi bu gaaw parce que namu naa leen bu baax ay ñoom nabi ñoom fine barki Seydina ñoom mbay seen ñoom mbay bu ndaw gaay yëpp samay nit lañu samay doomu nday barki alxuraanu karim dañuy sonn samay bés ñoom ñëpp dama leen a namm billaahi wallaahi taalaay di sant gaay yëpp di sant sama waa koñ di sant sama waa gaale bu baax a baax a baax a baax a baax di sant waa gaale meer ngee waa gaale meer ngee di sant sama mag ñaaw sama grand Aziz day jàpp samay combat bu baax a baax a baax lu ne la may jëndal lu ne la may defal tamit di sant ñoom Yaasin ñoom day am ñoom Ndey Njaay Ibra daa jaw Mbay jaw ay sata ñoom Absa Njaay ñoom Seex Njaay ñoom Xadi Njaay Ndey Nogay Maam Faati sant sama waa gaale yëpp sant daam mi daam day sonn si man rëg waaw rëg maa ngi koy sant bu baax rëg bu mën loo jaay perek bu mën loo jaay perek léegi wis si ndox bu ya ñoom Aba waaw ñoom Bugar Maam Samba mi Aba waaw Aba Zikru laa ñoom ñëpp maa leen bégg lu bëree di sant waa Malika gépp Baye Fall yi maa leen bégg lu wér. nan nga gisee yoonu làmb comme si émission bi noonu la tudd yoonu làmb ñu jugee Pikine ñëw fii seet ci woon la yow ak say mbokk nan nga gisee ak lan ngay wax mbokki internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan après mën nga waxaat ci Ardo comme si ñu ngi ciy doxtal sotteegul ñu ngi ñaani yàlla na sotte balaa ñooy tëj. waaw lii dama ci am fier rek dama ciy kontaan dama ciy savouré damay wax ni képp kuy mbër tamit képp kuy mbër Malika dinaa fexe ba nga jëflanteeg yoonu làmb bi parce que lii yombul tamit aussi di leen ñaanal yàlla ngeen yor si ay télé di leen ñaanal yàlla kii bi gën a kawe site bi xam nga ba ngeen yor ay éléments yu bëri di doxal di toog rek muy dox yàlla na leen yàlla defal lool yàlla ngeen dem fu kawe yàlla na ngeen ma fi seet si waat ma war a bëreeg roi des arènes ci barki yonent bi barki alxuraan ko affaire yi gën a kawe ci yéen tamit da ngeen ñëw seen i oto ngeen i gaare ñëw dem ci jàmm ñibbi si ci jàmm waaw kay ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mbokki internet yi nga xam ne yéen a loon ñi seetaan fii ci yoonu làmbu ci Sangap TV officiel moomeelu askan wi tey ñu ngi woon fii ci Malika ci ikiri Malika mbooloo waaw kay seet ci woon champion bu mag bii di Modou Lo Diaye Prek ñu fekk ko fii ci koñam moom ak ay mbokkam ak ay andi jaam ak ay xaritam yëpp daal ñoom ñëpp ñu ñëw dalal ñu tatagal ñu waaw kay mooy loolu nu ngi siyaar ñëpp nag di siyaar sunu directeur général wan jëngu ak ki nga xam ne moom laa jàkkaarloo ci caméra bi di monsieur Birane Touré nu ngi koy siyaar di siyaar waa équipe bi yëpp Oustaz Mor ak MC Thiam xam nga waaw kay ku si mel ni Mamadou Lamine Thiam moom it ñu ngi koy bëggee di ko siyaar di kontaanee ñëpp ndaamal Saloum la woon fii ci Sangap TV officiel moomeelu askan yi ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm di jox ñëpp rendez-vous peut-être balaa yàgg dara waaye ñu ngi siyaar ki nga xam ne moom mooy Maxaama borom Malika waaw kay moom mi nga xam ne yaakaar naa ne bu lépp amee ginnaaw yàlla moom ci la waaw kay ndax moo ñu booleeg champion yi ñoom it champion yombalal ñu ko tellement que suñu ñëwee rek dañuy bàyyi seen yitte yëpp jàppale ñu ci liggéey bi
ñoom it ñun ñëpp ñu ngi leen di sant di leen di gërëm mbër ñu ngi lay sant di la gërëm nga tëj waaw kay. di la santaat bu baax di leen santaat bu baax di wax maqaama boobu noonu kooku dafa bokk ci man te lu la gën a jege da nga koy fàtte waaw te sama nit la man a magam la waaw. Giri nekkoon sama grand frère nekk ku baax yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana kooku mën naa ne du mbër sax yàlla mooy tracé ay mission am rek mais kooku yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana dama dem mujj gi sax dinaa mën a moom ñu bokk ndey ak bàyyi kooku nit ku baax la yàlla na yeewu àjjana firdawsi waaw kooku moom mun ma wax ci moom du bëri nag waaw mun ma wax ci moom du bëri di wax ma xaw ma nay saxoo di ko ñaanal lu bëree bëri di leen ñaanalaat seen site bi yàlla na doon ay télé yu mag a mag a mag a mag a mag a mag amiin yaa rabbi doo leen fii di gëj de Malika gépp tey di ngeen incha xam allah rabbi fi ngeen bokk nag waaw war ngaa seet si nag Aliou Fat Fat Aliou Fat Fat dinañ ko seet balaa yàgg dara comme ci bëree na daan na moom xam naa ne d'ici quelques jours dinañ fi ñëwaat incha allah rabbi loolu maa si wax bu baax ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di siyaar yaay faal yëpp dégg ñëpp di siyaar soxna Ayta da leen jël incha allah soxna Ayta ak daama ak wis si ndox nee naa ko damay ragal mu tooy de ay rëg-rëg bu tooy maa du ngiro ay ñoom Mariama ñoo ngi gërëm ñëpp di siyaar ñëpp jaara